asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu yéen réew mi Ahmadul Mokhtar la Zamba mooy ziare bu baax di wax nañ ñi ngi soññ ñëpp ci élection dimanche yi kenn ku ne rek mu jug dem woote ji xool ki gën ci réew mu tànn ko te yàlla rek tax te bañ koo tànn ngir xaalis wala dara te di sàkk tamit ci waa réew mépp daal képp koo xam ne rek yaa ngi carte électeur ba dimanche nga dem ca mañ gàttee xool ki gën ci sa réew nga wooteel ko te di wax ne képp koo xam ne woote nga ba noppi jërut nga tax fa di werante ba di xuloo ba def yenn yi ba ab safaan di fa juddoo képp koo xam ne daal woote nga ba noppi rek na nga dem sa kër toog déglu résultat yi ku yàlla dëkk réew nga xam ne mooy gën ci réew mi te di wax ne képp koo xam ne woote nga ba noppi carte bi nga xam ne doon ko ci enveloppe bi moom ku mënti doon ci juróomi candidat yi enveloppe bi na nga ko bañ a tëj ndax boo ko tëjee bulletin nii lañ koy jàppee képp koo xam ne woote nga noppi kon na nga fexe ba bañ ko tëj yóbbu ko ci mbañgate yi dugal ko ci di wax daal ñi ngi soññi ci réew mépp ñu dem woote ci ndax dafa war ci citoyen muy woote ndax carte électeur bi loolu dong lay jariñ borom mooy saa bu élection jotee mu xool ki gën ci réew mi mu teg ko ci te tamit di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm li nga xam ne moom la suñu mag yi baax yi liggéey suñu sëriñ su baax si yàlla na ko yàlla soppi jàmm def ko ci réew mi ñu jëriñoo ko ci barkeb sëriñ bi wax daal kon ñi ngi soññu citoyen yëpp mu nekk ci réew mépp di sénégalais mu woote ji moo xam da ngay jóge fii ba Touba dem Dakar woote ji moo xam bawal bawal bi ne ca Ndakaaru jugeen Dakar ñëw Touba woote ji na la ko jaral ndax sa réew nga ko defal def na ko kenn jox ñu ngi jéggal ci kàddu kon bu baax di wax waaleykum salaam wa rahmatullah kiram mooy donga suñu Tuubaa Ahmadul Mokhtar la Zamba